mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته أجمعين. mbokki taalibe yi mbokki Daaru Ñam mbokki Jandeer ak mboolem dëkk yi ko wër ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd di nuyoo jullit jëm ci ay mbokki jullitam di nuyu taalibe Cheikhul Khadim jëm ci ay mbokki taalibe di nuyu soppe Maam Cheikh Ibrahima Fall jëm ci ay mbokki Baay Fall di jiital ci kàddu yi sant yàlla sunu borom te na mu gën a yelle julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci ni mu gën a selle sant Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba te na mu gën a dëppoo di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mi toogee jataayam yàlla doon li ko wér yàggal ko lool ci sunu kanam mu yàgg noo jiite di nuyu borom dëkk bi kilifa bu tedd gi di sëñ Mouhamadou Aminata Dia Serigne Modou Aminata Sey Dia mi toogee jataayu Serigne Mor Dia sunu maam bu baax jooja yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te doon li ko wér moo mboolem njabootu sëñ Mor Dia di nuyu bu baax sunu kilifa yi ci tànt bi bu ñu nuyoo sëñ Moustapha Dia mi xalifa sëñ Mor Dia nuyu sëñ Cheikh Dia bu sëñ Moussa ak mboolem ay rakkam beral nuyu sunu xarit sëñ Ousseynou Dia bu sëñ Mor Dia nuyu bu baax sëriñ Alioune Badara Dia bu baax ñii bu sëñ Mor Dia beral nuyu sunu soppe sëriñ Ngor Dia bu sëñ Moussa ak mboolem sëñ Adama ak mboolem ñi fi teew bokk ci njaboot gi bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel ci guddi gi di leen ziara di leen baalu xaq di leen baal di nuyu bu baax sunu soppe sunu xarit sëñ Ibrahima Fall Jandeer muy nit bu baax ku bëgg sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kuy jëf ci yoon wi ku am pastéef ku bokk ci li sabab sunu amlante bu baax ak kër gi ba teew fi ren mu dox ci jéego yu am solo taxawuñu jàppale lépp ngir bëggam bërëb bi ak bëggam Serigne Mor Dia yàlla na ko yàlla fay te yàggal taxawaayam dolli ko tawfeex waaye ñu ngi am mbégte lool ci teew ci suuf su tedd si maa ngi dee léegi Serigne Alioune Badara Dia ni ko bi may xale bu ndaw ñëw naa fii sama wéju bu jigéen indi ma fi fekk fi sëñ Mor Dia
ni ko kii rek laa am ci doom bu góor te bëgg naa ñu dégg ko bëgg naa mu sori ci njàng mu ñaanal nag incha allah bu dee may sëñ Mor Diagne di nga ci sori naa ci nag dem naa fépp loolu kon ak cant la moo tax sama ñëw ci dëkk bi taw féex la waaye sant la mbégte mu rëy laa ci am di nuyu kon njaboot gi yëpp bàyyi ma kenn waxoon nañ ma mawduu bi ginnaaw ba sante sëñ Cheikh seen bayax nii nga xam ni wax nga ko sama xarit la ñu jaxasoo ci lépp tudde na ma doom sama xarit la lool mawduu bi mooy ñu waxtaan ci Serigne Touba ak mbokkoo loolu lañ ma waxoon boo ñëwee ka waxtaan ci waaye du tee ñu waxtaan ci borom bis bi dañ ko ci njàmbaas boole ko mawduu bi ngeen ma jox incha allah kenn lu nu waxtu wi may xam ngeen ni kii ñuy fàttaliku buñ ci dajee woon wax rek ni le sëñ Moussa Ka ni woon Serigne Mamar Diamoune Jandeer mag sóob la baatu mag sóob rek mën naa ci def conférence muy lu kawe lu rëy di martaba bu kawe ci mu tasawufoon yi boo xam ni dañ koo ñoddi yóbbu ko ci àggukaay bi mu àgg kooku mooy ñi bokk ci majaas yi ñi jàng tasawuf xam nañ mag sóob garaat bu rëy la danañ ko waxal maam Cheikh Ibrahima Fall daan nañ ko waxal Serigne Mbaye Sarr nga xam ni ñu ñor di ñu àgg boo xoolee boobu baax ñu taxaw ji da nga xam ni sëñ Mor Dia moom Jandeer mag sóob la ndax kana ko ñor di ci gën a àgg ci sëñ Touba maam Cheikh Ibrahima Fall kana ko ñor di ci sëñ Touba waxoon ni da ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma bëgg wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg muy ñetti bëgg yu bokkul bëgg leen Ibra Fall ngir li ma bëgg kon sëñ Touba seereen maam Cheikh Fall ak bëgg wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg kon sëñ Touba wax ni bëgg na Ibra Fall wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg kon maam Cheikh Fall yoon la ci bëgg sëñ Touba kooku di mag sóob bu mag nag mooy ñor di sëñ Momar Dia moom Jandeer àggale ko xam ngeen ni sëñ Mor Dia bi mu jógee ci tënk bu gàtt atu 1877 ci la gane àdduna fii ci Jandeer ci 1877 wéy jur yu baax seetu ko muy sëñ Massar Dia ak soxna Góone Sarr toll ci jàng jaar ci góoru yàlla yëpp di jaar jàng ba nekk borom xam-xam dañ ni bu ñëwee diw borom xam-xam la na ko borom xam-xam ya wax bu dem ci wasiyatu niswaan bu sëñ Moussa Ka werekaan mu mag mi moo ni sëñ Mamar Dia moom Jandeer alam la baatu alam mooy ku mën a jàng ba mujj gi ñu ber la ñëpp di la xool ni ko ne alam la taxawaay day mel ni adduna wala étendard ci xam-xam ñu nit yi alam la te loolu sëñ Moussa Ka ko wax ci sëñ Mamar Dia moom Jandeer ba wax ni fépp fu ñuy wute ci xam-xam jaar na fa xam ngeen ni jaay bi ñuy wax sëñ Daouda Sarr joxe woon na ko Yoff waaye yàggu fa dara xëccoo am ci Seydina Limaamu Laay al-Mahdi moo génn wax cay wax ni ci yanam dafa gis ki ko attan ci dafa di dégg moom duñu la ko bu yàgg ca la génne foofa xam ngeen ni moom soobu woon na ci ko ñuy wax sëñ Mor Ñang fii la nekkoon ci Jandeer njëkk naa soobu ci moom jóge fa dem Kër Madaar ci wàllu bu mag taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bu mag bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Wade mu ne foofee di gëstu di jàng di tarbiyewu te yàlla àtte sunu borom teel a feeñal ay xar baaxam nitu yàlla yëpp seen xar baax day teel a feeñ ci ndaw ndax xam ngeen ni buñ delloo ci maam Cheikh Ibrahima Fall mii roon kaayam maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndaw la teel a wane ay xar baax bokk na ci baareem sëñ Modou Rokhaya Fall bi mu génnee àdduna ñu koy denc fekk maam Cheikh Ibrahima Fall at yi néew lool
ñu ñëw di fekke ji jubóo bi ñu ni ko ndaw ñu fekke fu ñuy dencee kilifa bi di ko dàq bu ñu yéen a may dàq waaye dama leen doon wax rek ñu fa ngeen bëgg a denc ci sama bari bii ëllëg yoonu jàmbur lay doon saxaar ngeen fi jàmm te booba maam Cheikh Fall at yu néew la am toll ci jàng alxuraan muy wax ni saxaar ngeen fi jàmm ëllëg tey képp ku dem foofee la saxaar nga jaar nitu yàlla yëpp dañuy teel a am jagle bu leen yàlla wan ci seen ndaw ñu teel a génn ci nit ñi ñu xam ni am na lu yàlla denc ci ñoom sëñ Mamadou Dia bi mu tollee ci nekk ak Cheikh Ibrahima Wade wax nañ ni am na génn guddi mu nekk ak ndonga tarbiye yi ñoom ñëpp ci daara ji jàng rek lañ toll sëñ Ibrahima Wade doxoon ay soxla guddee bi mu ñëwee fekk muy taw bu metti ba metti yëpp def taataani ndox waaye sëñ Mamadou Dia fi mu tëdd sunu borom suturaal ko ba ndox mi laal te li ko wër lépp daa koy xib tur tànk yi dem nanu nelaw yi bàyyi ko ci ëtt bi mu taw ba tooy ba fépp daataan bépp ndox laal ci jëmmam bi tedd ñooñu yàlla di ko teel a war moom sëñ Ibrahima Wade bi muy ñibbisi mag la borom kër la kenn la ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu seetlu loolu ci moom ca la ko fëgg ni ko jubal nga tëddi jubal tëddi sëñ Mamadou Dia jub fatu loolu def ko waar lool mu ni tur tànk bii ci sama njaboot mbiram mat naa seet ba mu xëyee suba mu woo njabootam ay soxnaam mi leen bu kenn yónnee ci tur tànk bii ci dëkk bu ko kenn yónnee ci am na soxnaam su ndaw si ka wax sax ni ko bu nekk kër gi kay ak i moroomam faaw ñu koy sant liggéey ba noonu la ko yeewee ndax teel a war maam sëñ Mamadou Dia bi yàlla attee rek mu listaxaar ni dinaa xool kii ci sama kër mbiram ndax jaaxal na ma taw bu mën a toll nii da bépp ndox laalu ko yàlla may wan mbiru kii ma àndal ca la defe listaxaar di laaj mbiram ñu wan ko pénc mu yaatu ni ko nit yàlla yi dox yëpp ci yoonu yàlla fii la ñuy jaar am na garab bind ñu mag ku ko gën a jege rek mooy kenn ñi nga gën a jege yàlla sa borom mu gis te muy dox di seen garab yi te àdduna gis te ñu ñëw ba ci péncum garab bi am ñu toog ci ker bi am ñu dagg ci xob yi waaye bëtam may mu gis sëñ Mamadou Dia mu jaar ci tëkku garab bi di ko dugg ba mu jeex tàkk mu taxaw ne doon waxtalu garab mu ne kii ma yow kii attanatuma ko naa ko yóbbu ci sama sang ba maam Cheikh Ibrahima Fall loolu mooy njàlbéenu demam ci Cheikh Ibrahima ba ñu ñëwee maam Cheikh Fall teel a xam mbir daal di laaj Serigne Ibrahima Wade ni ko kii nga àndal ku mu doon mu ne ko Fall kii de sama taalibe la maam Cheikh Fall ni ko xanaa xamoo ni xobu xël xajul ci gémmiñu def daal ni ko Ibrahima Wade ci yaakaaru ni ëpp na la taalibe mu ne ko Fall yow mi dara ëppul kon sa ndongaan ko fobal loolu mooy njàlbéenu ànd gi ba yàlla dogal bis maam Cheikh Ibrahima Fall sant ab liggéey sëñ Ibrahima Wade liggéey ba mooy da koo wutloo junni bëri ko ci ay mat ñu war ko koo andil mu sant ko ko sëñ Mamadou Dia ni ko man jël naa juróomi téeméeri bëri ko waa tax képp ku ñuy tudd di ko tudd rek war ngaa xam ni borom parce que dëgg ko murid saadix bi tax sëñ Moussa Ka ni murid saadix la borom sañ-sañ la dinaa ci dikk juróomi téeméer la sasoo ci junni bi mu ñëwee mu séddale ko ay taalibe ndax moom waxuma la moom waaye defar na ñoo xam ni mën nañu laam bi sunu borom moom sëñ Mamadou Dia mën nga cee tudd sëñ Alioune Kane Mbaleen mën nga cee tudd sëñ Ousseynou Touré mën nga cee tudd Cheikh Abdoulaye Seye ca Kër Ndiaye mën nga cee tudd Serigne Fall ca Tëngéej mën nga cee tudd sëñ Makhtar Sylla ñu bari lañu la defar loo xam ne ko demal ñoom laam bi sunu borom te ñëpp taalibe bi sëñ Mamadou Dia ba mu séddalee ku nekk tàmbalee yenu ba ñu yenoo ba yenn yi bëgg a mag ngir yóbbul ko Thiès maam Cheikh Ibrahima Fall am kàddu bu ñuy wax relatif moo wax ak sëñ Mamadou Dia ni ko bu ñëpp yenoo dem yenu seeni yen
séppil ko maam Cheikh Ibrahima Fall ëllëg ba ñuy fay ñu fay ñëpp yow looy am mu ne kon du ma santaane toog damay yenu ni ñoom xam ngeen seen maman de ñëw di tuuti la woon waaye ci pastéefam mu dajale lu tolloo juróom-ñaari bëri boobu takkate ko ba mu noppee mu wuti ji mbar boof moom la ko téeñoo yenu ko wax nañ sëñ Cheikh Ndiaye Sall moo ko wax mu defub nel daal di yenu bi mu yenoo jële ko fii ci jandeer fas yéene ko yóbbu maam Cheikh Rafal Kees bi mu koy yóbbu dem bay dëkk ma Kees coono daf ko mu wàcce yen bi mel ni kuy noppalu bi mu tëddee ni gam-gam nelaw daf ko mbar boofu bi moo ko fëgg wax ak moom moo ne baa yow jàqale nga mag samay mbokk nar maa seetaan nii ba ma woo ci sa kaw ndax yow li ngay wut ci amul boobu man noppalu ma yow ngay noppal loolu def ko xaal mu ni bërëb ba mu ko yenoo Cees la ko wàccee bi mu koy wàccee fekk na maam Cheikh Fall di bàgg naan sëñ Mor Talla ak si bërëb ñu ne ko Fall ankay mu ni bisimilah kii muy tuuti te bari dañ ma mën a jàpp tuuti te bari la ko maam Cheikh Fall daan wooye ndax jëmm la di tuuti waaye jëfam lépp bëri ci yàlla tuuti te bari keroog nag liggéeyam bu rëy boobu la ko maam Cheikh Fall téye ca boppam ba ni ko mamal jàpp mu ni ko Fall mu ni ko bis ni itay may naa la mboolem la dale poowu Ndar ba ci lamp Ngor ruu yi fi nekk yëpp am nga sañ-sañ ñu jaamu yàlla ba faatu nga lakk ñëpp te yàlla du la ci topp dara am nga sañ-sañ ñu mooy yàlla ba faatu borom rafaatal naa la ruu yëpp loo fi def góobu ko dindi la dale Ndar ba Dakar ba jàll yoonu saxaar mbër mu fi wéy dañu naan kaar Cheikh Ibrahima lay laaj pexe wax jooju sëñ Moussa Ka da koo codé da ngay jàng àddina ndax lay bëgg a jeex waaye sëñ Mamadou Dia lay wax ndax diggante Ndar ak Ngor lu mu fi mës a def góor lu su koo dindi wilaayee sëñ Mor Dia ma nekk da koo xam ci lu gàtt bi muy wàcc liggéey 1960 ku ne xam na ni mu njaboot la waaye dafa wax ni am nañu ma daan bëri ci baat bi muy xeex na fee gi diine dàq leen xeex naa ay borom wilaaya kenn déggatu leen mu ni nag tëkku nañ ma nee nañ dañuy bàyyi ba ma dem ñu song sama njaboot mu woo mag ñi ko yaakaar ñëpp yéen lay dox takk man sëñ Mamadou Dia laata may dem ci Barsàq su ma demee Barsàq fii ak ñaar fukki at ak juróom-ñaar bu kenn faatoo ci sama njaboot fekk ma Barsàq bu leen neexee xàcc xam ni jigéen naan na ma tuddi mu doon jooju wilaaya man déggee ko ci benn góoru yàlla léegi góoru yàlla assuré la ñëwagul waaye assuré la ca sa ginnaaw kooku wilaaya bi sax la léeg-léeg góoru yàlla mën a garanti lu ñëwagul waaye damay génn àdduna dem Barsàq te ni ma mane sama kanam laay mane sama gannaaw kuy sama doom bu wàccee liggéey ci diggante bi fekk ma fële ci Barsàq fii ñaar fukki at ak juróom-ñaar su leen neexee xaaj xam ni matuma wàcc 1990 dañu tàkk ci la doomam di door a génn àdduna te 60 la tëdd ba 90 fanweeri at mbokk yi fanweeri at mu tëdd Barsàq te fekk ko kooku daal réew mi laa leen keroog bi ko maam Cheikh Rafal jàppee kon loolu mu ko wax lu wér la ndax waxuma sëñ Mamadou Dia sëñ Ablaye Seye ñii ci Kër Ndiaye wax na ni jaamu naa yàlla ba diggante Tëngéej ak fii Kër Ndiaye ruu yi ci nekk yëpp su ma neexee ëllëg làkk ñëpp su ma neexee ëllëg texel ñëpp da lay neex sama borom te kooku taalibe sëñ Mor Dia Ngar la xoolal rek doomam kii sëñ Cheikh Seye li ma xam mu ngay tuubal ci ñëpp ba bitim réew ay tubaab nga xam ni sëkkëri lañ ko roof te baayam dafa liggéey sëñ Mor Dia Ngar te sëñ Mor Dia Ngar li lay wanul wilaayam ni bokku ci keroog bi ko maam Cheikh Fall gërëm ñi fàggul ko loola dañu ko tànkal naa la ba nga fees waaye doy la guma li ma la yéene faaw mu ànd maag yow dem seeti Serigne Touba xoolal ba ñëwee ci Serigne Touba li ko wax keroog bi ko maam Cheikh Fall gërëmee wax na ko wax nee na ko jandeer gërëm nga nekk day dëkk ñu nanguwul jëmbat fii xam ngeen ne nanguwul loolu jëmbat te bari bàkkaar def naa la fa nibraas lam ko jandeer
demal képp ko bari bàkkaar bu ñëwee nga taxale ko bàkkaar la ñu jéggal lu ñu jëmbalati mu yomb fii gën a léegi yomb lu jëmbal ñëpp xam ne ni culture maraîchère wet ji la ëppee secret boobu moo ko ci def boo dégloo lu nit bari bàkkaar bu ñëwee nga taxale ko bàkkaar fii dañ fiy seke dañ fiy fóot nit ci ay bàkkaar waaye bi ko maam Cheikh Fall waxee loolu gërëm ko ba ànd ak moom dem ci yaakaar yi jàmm ni Serigne Touba keroog bi nga àggee Serigne Touba daa muñ ne ko Cheikh Ibra foo jële kii Cheikh Ibra foo jële kii mu ne ko Fall lépp sa mbaax gi la ma toppee Serigne Touba ni Cheikh Ibra ndax xàmmee nga ko maam Cheikh Fall ni ko boo ma ko xàmmee loo ma xàmmee ko Mbàkke ndax yow dara umb la loo ma xàmmee loo ma xàmmee mu ne ko maa ngi yow Serigne Touba ni Cheikh Ibra man ak yow ba ñuy nekk ay nit ba ñu nekkagul ay nit ñëwaguñ ci Daaru Dunya bu ñu masaan a nekk ñaar jëmm ji moo ñu daan ñetteel man ak yow ba ñu nekkagul nit ñëwaguñ ci Daaru Dunya bu ñu masaan a wéet nekk fa ñaari jëmm ji moo ñu daan ñetteel kon kooku xam ngeen ni wilaayam foo ko takk weesu na ku Sëñ Tuubaa wax ni maag Cheikh Ibra Fall moo ñu daan wéttali te kat maam Cheikh Fall bala ngaa xam ni bokku ci keroog bi ko Serigne Touba gërëmee bég ci moom dafa boole Serigne Mor Dia da ko woo mu ñëw mu jox ndigal maam Cheikh Fall ñu gasum pax Serigne Mor Dia dugg ci mu suul ko ba mu toll fii Serigne Touba sotti koy ndox am biir mu ni maam Cheikh Fall lañ ko jàpp maag yow génne ko Serigne Touba jàpp ci mbaggu ndijooram Cheikh Fall jàpp ci mbaggu càmmoñam ñu génne ko ci pax moom Serigne Mor Dia nee na bi Sëñ Tuubaa jàppee ci sama maggu ni doon te dama bàyyee martaba dara jay yenantu bu yàlla yónni bi Seex Fall jàppee ci sama maggu càmmoñ te dama bàyyee martaba wàllu yu kamal ci yàlla bu boole ñaar yëpp di wàllu yu kamal yor dara jay yenantu bu yàlla yónni toog fii di defa bi di falaka fool yi donc bi mu fi bàyyi loolu la mel Sëñ Modou Dia fii ñu fii ñëw di tout tànk gis naa dof yu yeew ay dof yu yeew bu ñu yeewu ni yeewu leen fii bu fi duggee rek sa problème jeex na dañ koo garanti Serigne Xalla Baye Xalla ña ku nekk dégg na tudde ko Cheikh Fall kéemaan bu ne def na moom jinne yi sax dañ koo déggaloon Serigne Moussa Ka noonu la mel sa Baye Saliou Dia moom da koo sol faf xam-xam daa fees dell Serigne Moussa téere daa fees dell donc ju ma am loolu tamit ba ci sunu sax yi bii fi nekk loolu di wane wilaayam waaye ngeen bëgg nag ma waxtaane ma bañ a génn seen mawduu bi li ñuy wax ak mbokkoo ni ko Sëñ Tuubaa bëgg mbokkoo ni ko Sëñ Tuubaa fonke ak fi mu ko teg Sëñ Tuubaa daf daan wax ni maa ngi leen di dénk na ngeen fonk seeni mbokk daal ndax it nit mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënut a ëpp ay mbokkam dañ ko baaxee na ngeen fonk mbokk ndax nit mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënut a ëpp ay mbokkam léeg-léeg nga dugg ñu askan gis ci ko am barke boo xam ni dañuy des ñëpp du ko am wala ëpp xaalis ëpp leen barke waaye mënu leen ëpp nag ndax bu ñuy bokk ba dañ naan diw ko jur diw ak diw bokk ndey waaye mënu leen ëpp. kon nag Sëñ Tuubaa ni kon na ngeen fonk mbokk ndax mën ngeen a ëppale seen i mbokk waaye mënu leen a ëpp seen i mbokk mu ni na ngeen fonk mbokk ndax nit mën naa gën ay mbokkam waaye mënta génn ay mbokkam gën say mbokk mën naa nekk waaye mënoo leen a génn ndax ci nga bokk ba leen tudd doon tudaale ci bi sëriñ bi ni nit mën naa raw ay mbokkam waaye su leen xaarul ànd ak ñoom doxinam ñaaw ndax ku ko mën a tàggi mbokk yi dañu ñun de suñu yoon nekkul ci moom ndax yëngu kon Sëñ Tuubaa nee na man ngaa raw say mbokk waaye soo leen àndul ngeen ànd doxandoo xaar leen sa doxin dafay ñaaw ndax say mbokk bi nga tàgg suñu borom fonk mbokk ba ci hadiisul qudsi yàlla wax ni bi ma sàkkee mbokk daal koy teg ca Arash bëgg koo wàcce ci àdduna mbokk dafa jooy ba laaj ko lu sabab ay jooyam mu ni ma dag maa teral lool yow aji màgg ji may ragal nga wàcce ma ci àdduna
ëllëg doomu aadama di ma teddadil di ma dog ak di ma woowee fal sunu borom ni ko loolu moom muy sa yoo nekk man yàlla maa la teral dinaa la wàcce ci àdduna ku la teral ma teral ko ku la dog ma dog ko ku la jokk ma jokk ko ku la yëkkati ma yëkkati kon askan moo gis ka tey toppatoo mbokk ba moo cay gën njariñ moo cay ëpp barke moo cay gën a gudd fan mbokk nag dañoo wax ni yii moo koy dox dañuy mbokk yi koy dundal yëpp du sax kawar mbokk yi koy dundal yëpp ci doomu aadama du sax kawar teen ko loxo lay dundal mbokk xam ngeen mooy joxe xaalis moo tax muy dundal mbokk askan wu ne ya am wërsëg bu ñu seetaan ne néew doole dañ leen di dimbali kon loxo day dox mbokk ci joxe waaye du sax kawar làmmiñ du sax kawar làmmiñ mooy wax lu rafet ci mbokk bi ci ñaar réeroo ngay wax lu rafet saytaane rek la waaye yéen a bokk nday bokk baay bokk maam ànd leen te nekk benn làmmiñ a koy def tànk dafay jugal mbokk ndax moo koy dox waaye du sax kawar askan woo gis ka ca am ay tànk yu ko may jug dem ëpp te jot nay dem ndax bu ngeen bokkee askan wi yàlla jox ku mel ni suñu góor ja barke moom li ko war mooy gàddu rek di dimbali ñëpp xam ne yàlla ñu ko jox te defe naa mu ngi def liggéey bu am solo ci sën ñëpp jiital nañ ko ndax moo ne magu ci de loolu lu ko yàlla cëral la yàlla dimbali na sëñ Aliou Badara Jam yi ci kàddu bu rafet Touba radiyallahu anhu xam ngeen li mu liggéey ci mbokk tey jii xam ngeen ni la màggal borom Daaru Salaam day maam Cheikh Anta rakki sëñ Touba la ñoo bokk benn baay di maam Mor Anta Sali seen ñaari nay bokk genn maam muy soxna ay saxu gaawam soxna Anta Njaay Mbàkke ak soxna maam Jaara Buso muy mbokkam lool bi sëriñ Touba liggéey ci tukki bi moom la ñëpp a wóolu ci biir bàqa bi yéen ñëpp xam ngeen ni bi sëriñ Touba ñibbisee mbokkam moom la ñëpp a woo ci bàqa bi dëkk bi sëriñ Touba njëkk am ci àdduna muy Daaru Salaam moom na ko may rafaatale ko man na ko may ko neex waaye mbokkam na ko may baayam bi ñuy wax sëñ Mbàkke Kajoor mooy rakki Maam Mor Anta Sali sëñ Saaliw moo wax ni sama wéeju bu teddoo sëñ Touba de saa su ma saa wax sama baay sëñ Mbàkke Kajoor la ci jub su ma saa wax sama sëriñ Maam Mor Anta Sali mi ko jub la ci jub kon fonk wéeju ak fonk mbokk tax sëñ Mbàkke Kajoor baay ñëpp la ko sëñ Touba daan wooye sëñ Mbàkke Kajoor moom dafa gane si sëñ Touba ci sant bu bees bi ba mu ñëwee sëriñ Touba ñeenti néeg laa woon di gi ñeenti néeg sëñ bi nii sëñ Mbàkke Kajoor benn néeg bi jox naa la ko dee ci dalal say gan yi lay seet si beneen néeg bi def ko néeg booy fanaan beneen néeg bi def ko néeg booy ñaane tamay ñaanalaale beneen néeg bi def ko néeg booy yendoo muy ñeenti néeg ni ko kër gi nag bis bi ci tey araam na ci man fanaan ci biir ndax bu ci Maam Mor Anta Sali wàccoon sama baay du ma bokk ak moom kër gi ci normal te wuutale ma leen yéen ñaar ngir yaa ko ma bokk bari sëñ Touba wane na bokk dootoo bokk ak yow kër gi ndax sama rakki baay la kër gaa bokk waaye bi mu génnee ci këram sëñ ma Ndumbe Xabaan moo génn ci këru boppam mooy fi daaray kaam yi nekk tey boobu kër sëñ ma Ndumbe la sëñ ma Ndumbe moo ci génn daal ni sëñ Touba comme jox nga sa kër sa baay man tam jox naa sama kër sama mag sama sëriñ kër googa àdduna dox ba sëriñ Soy bu Mbàkke moom sama sëriñ ginnaaw bi sëñ Abdoulaye soxla fu mu defal alxuraan bu kër sëñ Soy bu ne ko man la sëñ Touba waxoon dégg na ma alxuraan kon maa ngi joxe sama kër te dem Daaru Xudoos looloo waral mu génne foofu ba nekkoon kër sëñ Soy bu war la fi sëñ Touba tegoon mbokk mbokk dañ koy dundal ci ñi nga bokkal leneen ak ñi nga bokkal diine xam ngeen ni ngan yi ngeen nekk am na ngan tijaan ak ngan murit sëñ Mor Dia nekkoon na fi di rafetal ci këram ak këru diine yëpp yi fi fekkante te alalu Maam Cheikh Fall ñun ñëpp xam nañ ni am na doom jox ko sëñ Ababacar Si muy sëñ Saliou dafa la yow
daje nañ ci tànn ba tàyyi muy waxtaan lu neex ay xam-xam loolu la sëñ Ababacar Si jël loolu jox sëñ Mor Dia mu nekkoon fii kon loolu mag ñi liñ ci doon dox lu rafet la loo xam ne waxtu réer ci ñun tiijaan yi nekk fii ak murit yi ñoo bokk day bokk baay ndax loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàngal xool leen bi Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu génnee àdduna 1922 la génn àdduna mu génn àdduna 1922 le 27 juin El Hadji Malick bi mu génnee àdduna fan yu néew lañ ci teg El Hadji Abdoulaye Niass génn àdduna moo jur Baye Niass ak maam Khalifa Niass ñoom tam seen baay génn àdduna ci Kaolack bi ñu génnee àdduna ñoom seen génn àdduna daje Serigne Touba sunu yaakaar dafa woo Alaaji Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso sëñ Touba wane na ci bopp ndax sëñ Mbàkke Buso ndayam ji ko jur soxna Faati Balla Kubra ak wii jur sëñ Touba wu góor ñoo bokk benn baay yaayi sëñ Mbàkke Buso ak baayi Cheikh Faty ñoo bokk benn baay wii jur sëñ Touba wu jigéen Maam Jaara Buso ak baayi sëñ Mbàkke Buso ñoo bokk ndey ak baay mbokk gënu koo jigéen moo tax bu sëñ Touba yi bindanteeg moom danaan yam na xaal yi wa amati yow sama doomu di jaay tey sama doomu bàjjan kii mu ngi jàngal moom sëñ Touba yi mu ceeg moom jël na doomi boppam may ko sëñ Mbàkke Buso jël doomi boppam may ko doomi sëñ Mbàkke Buso jël soxna suma yoroon may ko sëñ Mbàkke Buso jël soxna suma yar may ko sëñ Mbàkke Buso ñeenti mbir la di wax doom ju mu jur soxna suma yar soxna suma yoroon ak doomi boppam yoo may doomi sëñ Mbàkke Buso muy ñeenti mbir la sëñ Moussa Ka mu man nee woy buñ bëggee tënk ko woy woowu soxna ab sa ay dara sëñ Tuubaa ko yar may ko sëñ Mbàkke Buso soxna Faati Asan Jóob sëñ Tuubaa ko njëkk a yor may ko sëñ Mbàkke Buso moo jur sëñ Mbàkke Buso soxna Xadijatu Mbàkke moom sëñ Abdul Xaadir bokk lépp sëñ Tuubaa ko jël doomam la may ko doomi sëñ Mbàkke Buso sëñ Asan Buso mi des Màkka 76 soxna Moomi Mbàkke sëñ Tuubaa ko jur may ko sëñ Mbàkke Buso kon ñeent yooyu sëñ Musaa Ka la boole ci woy mu di sëriñ bi lay mbokkam te di xaritam di wéttalam di àndandoo di waayam wéttal da lay wéttali foofu fi mën a ñëw xarit da lay xaral ci wàllam ni la am sëriñ bi yor na jox ko yar na jox ko jur na mu jox ko foog doomam jox ko da koo boole ci ñaari bëy sëriñ bi yor na jox ko mooy li ma la wax léegi yar na jox ko jur na mu jox ko foog doomam jox ko sëñ Mbàkke Buso mu jigee sëñ Tuubaa moomu la sëñ Tuubaa woolu 22 boole koog juróom-ñeenti nit ñuy fukk sëñ Tuubaa nii am na lu ñu tudde al-ashratul mubashshara bil janna fukk ñoo xam ni Yonent bi moo wax ni te wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa Yonent bi lu mu wax yàlla ko wax loolu Yonent bi daal tànnoon fukki nit ñu fukk ñii fu ñu mën a jaar dem aljana mënuñoo def dara ba sunu borom mel leen tàbbal leen safara maa leen garanti man Mustafa boo bëggee xam seen tur da ngay jàng Tuhfatul Mutahharin sëñ Tuubaa def ak ñoom taw si tur fukki ñëpp sëñ Tuubaa 22 mu ngi jaaree résidence surveillée Alaaji Maalik génn àdduna Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna sëñ Tuubaa woo sëñ Mbàkke Buso boole ko juróom-ñeenti nit ñuy fukk mu ne yéen fukk ñii may nañ ma daraja yi al-ashratul mubashshara bil janna ci yéen fukk ñi may jaare ji yéen fukk ñii dama jaare ji sama ñaari mbokk yooyu yéen nga ne mbokk sama ñaari mbokk yi ngeen di jaare ji seen dem àjjana yàlla nee na dina leen ko defal du leen ci topp dara fukk ñu taxaw Tiwaawan bi ñu demee Tiwaawan maam Cheikh Anta moo fa joxe ñaar fukki nag ak ñaar fukki saako ceeb déedéet ñaar fukki nag ak téeméeri saako ceeb ak ñeenti junni ci 1922 kooka moom moo saraxal ñaar fukki nag téeméeri saako ceeb ñeenti junni ci 1922 daanaka ko waral Seydi El Hadji Malick moo wàcc liggéey ndax moom daal di Sëñ Tuubaa la def ak mooy wax màggal tey ngeen dégg Sëriñ Musaa Ka naan at ma alxaaji mu siiw ma Maalik
faatoo Tiwaawan kookaa di Saali Cheikh Bamba woolu na Sidi Anta moo dem ko jaale moom kër bu bunta ñaar fukki nag la dàq yót leen téeméeri saako ceeb la boole jox leen boole ka xaalis boobu mënee su koo lim Sidi Anta Njaay yaay borom ndam Maodo di Bamba Bamba di Maodo ku leen di féewale xamoo luy witt ngir mëti Mbàkke maam maaram mooy nday Ousmane bàyyi Maodo maa ko xam loolu ko waral boobu ñu jóge fa dem ñoom ñaar ñu demaat ziyaare ji waa kër Alaaji Abdoulaye Niass Alaaji Abdoulaye Niass moo jur maam Khalifa mooy taawam 1879 la gane àdduna 1959 la génn àdduna moo jur moom Sidi Lamine Niass mooy taawu maam Abdoulaye Niass waaw moo jur Baye Niass maam Abdoulaye Niass ba ñu fa jógee lañ fa dem taxaw sëñ Mbàkke ñu fa jël xalimaam daal ni sëñ Tuubaa bëgg na jokk mbokk dama koy jokkee ci li ma man muy woy rafet taalibe sëñ Tuubaa la waaye mu ngi woy ñaari kilifa yi ngir diggalu sëñ Tuubaa da ngeen dégg xasidaan ko rafet ba sëñ Mbàkke Buso mu naan yaa fadlatan fii diinina al islaami min xalqi qarnay hëwatil a'laami ak sayyidayni al aalimayni naasikayni muslikayni li hadratil alaami shamsun wa shamsun ama shamsin xaabataa fa bakal waraali takaasufil adraami nee na woo naa lëndëm ci Sénégal pourtant lëndëm amul ndax sëñ Tuubaa gi fe day wan ni mag ñi ñoo baax woo naa lëndëm woo naa ñàkkare ci Sénégal ci ñàkk gi ñu ñàkk ñaari borom xam-xam ñaar ñu sóobu ci yàlla ñaar ñu maandu ñaar ñu ko ragal ñaar ñu daan jubal seen i taalibe génn nañu tey àdduna dem nañu wuyu seen borom te la neex ca woy wax mu ne ñaam ñaar ay gànt lañu génn àdduna atum suuf atum jant 1922 ci lañu génn àdduna daal ni ak a neexoon yàlla bëgg ñu sacrifier ay ruu ngir ñu bañ a dem kon ay junni yu la ñuy dox ni Alaaji Maalik toog ak Alaaji Abdoulaye Niass te ki leen di woy lii taalibe Sëriñ Tuubaa la doomi yaay la doomi bàjjan fii la mag ñi nekkoon ñu tàggee Seydina Issa Rouhou Laye fii 1949 doomi Seydina Limaamu Laay 49 sëñ Fall te ku ne xam na sëñ Fall ku ne xam wilaayam dégg ngeen ca woyu sëñ Moussa Kawa ba mu koy bàkk mu ni kaani doom mbaa tuxal waa jandeeroo sëñ Tuubaa lay jóge na fi doom jaay ñëw doomu kaani moo tuxal waa jandeer moo tuxal kan mooy sëñ Mor Janjaar ginnaaw Sëriñ Tuubaa sëñ Fallou sàkk ko ci moom ngir ànd ak moom di pastéefam ak liggéeyam ci yoonu sëñ Tuubaa lan la ci tegal sëñ Fallou da ne ko dinañu ànd kat waaye da ngay bàyyee Fall bi ndax Seex Fall daal lekk sama xol Fall rek lañ yow nga ànd seen ànd bu rafet boobee bu nekk defe nañ ko ñoom ñaar maa ngi am sama sëriñ bu baax góor bu baax boo xam daf may ñaanal boo ma nettali ci làmp ñam moom maa ngi koy wax bëri ci démb sëñ Cheikh pour wax la mag mi ni ñu baax dama ko laaj bis ni ndax sëñ Mor Janjaar xam nga ko ni wàllu bu gaaw ni demoon naa fa ni booba xale la damay tëdd guddi gis damay yeewu sax suba teel di dox ci jaww ji ndax ndox mi ci suuf gis ci jaww ji di féetee asamaan lu mel ni ay conteneur di wàcc sama bopp ba téebati ko mel ni ko dox ci saas damay gis ay conteneur lu mel ni wàcc sama bopp ma tiit dox téebati ko ci saas góor gi nee na ma ñeenti at dox naa ko tàggoo sama sama te nee na sama baay daal di bàyyi ñas la te téebati nee na ni sama baay jaaxle daal di bàyyi ñas la ca la dem seen sëñ Mor Janjaar fii ci Jande te dama ñëwee sëñ Mor Janjaar xool ma daal ni mën naa koo faj waaye aw ma ndigalu faj daal ni dañ koy yóbbu ci sa sëriñ Baye Niass soo demee ñaari mbir ci xew benn dina ko faj wala su ko fajee dina la wax ci koy faj waaye man waru ko faj xoolal wàllu yi ni garaaw da ngay dem ci Baye Niass sa sëriñ soit dina ko faj soit mu wax la ci koy faj waaye man waru ko faj góor gi nee na sama baay jàpp ma comme taalibe Baye Niass la yóbbu ma ci Baye Niass Cheikh al Islam bëjoo ko man ñaari fan nee na 11h40 lañ faa gis nee na bu ñu ko xool ba mu yàgg mu daal di ñëw daal di laaj kër yi ñu jox ko kër yi moom Baye Niass mu bind ci leer ñu yóbbu leen ko ci sëñ Fall sëñ Fall la ko waxee góor gi nee na bu ñu àggee ci sëñ Fall wallaay aussi ci néeg bi ñu ko fekk benn kaas kaare
nee na suuf si dañ koo lay ba mu nooy bi ma ñëwee sëñ Fall lañ set ñu ne lañ set ñu ngi lañ set nee na mu tiim sama bopp bi wax ko ba waag bu jël ñaari loxoom nekk ci bopp kii fi li waaye li ma doy wax di ko topp li nee na sama bàyyi ne ko moom kay li ko topp mbàkkee na ko bàyyi nee na sëñ Fall tontu ko ne ko déedéet du ko bàyyi da nga naan na ko daan da koy jariñ rek daal di tifli et ba ma tiflee nelaw naa ñaari fan door a yeewu nee na bi ma jógee gisatuma dara waaye li ko daan li ko jariñ moo ko may tey ku ma ñaanal sa aajo fa sama sëriñ la kenn la ci ñi may ñaan pour wax la moo ma nekk loolu ci sëñ Mor Dia pour wax la ñoom mag ñi fi ñu nekkoon ak ñi doon bëggante fu ñu gis nga man faa baaxee dañ la koy yéene di ñu parparloo xoolal maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne mooy sëriñu sëñ Mor Dia Sëriñ Touba dafa jaar Kees fi tolloog tribunal bi dajeeg Tafsir Ahmad Baro Jigéen mu xaddam bu baax tarixa Seex waa luy la sëñ Touba dajeeg moom ñu ne yow saafoon de sëñ Touba di war ngaa sant yàlla de Tafsir Jigéen sunu borom nee na boo jullee mu dem àjjana sëñ Touba ko wax Tafsir Ahmad Baro Jigéen war nga sant yàlla ndax yow boo jullee mu dem àjjana wax ji àgg ci maam Cheikh Fall continue ci biir sëñ Tafsir Ahmad Baro Jigéen fëgg ko mu ubbi mu ne ko jënd naa juróom-ñaari mètre perkal kay ba jullee ma waaye lii sama sang bi wax ndax may ñëw di barkeel ko loolu kay jullee mu xool Cheikh bi la ni ko nu mën a jullee te génn koo àdduna mu ne ko sëñ Touba waxul ko génn àdduna di koo jullee rek la wax jënd naa juróom-ñaari mètre perkal te kay jullee ma waaye loolu mooy gëm sa sëriñ maa ngi wax Cheikh ñii ci bëccëg ma ne ko Cheikh Fall ak a naqaree xam gën ak a naqaree xam gën wóor na ma ni sëñ Mor Dia ku dul maam Cheikh Fall ma ko sëñ wóor na ma ni sëñ Ndiaga Ndoye ku dul maam Cheikh Fall ma ko sëñ wóor na ma ni sëriñ Massamba Ndiaye wax ku dul Cheikh Ibrahima ma ko sëñ sëñ Ibrahima Thiam Cheikh Ibrahima sëriñ Daouda Ngom Cheikh Ibrahima rek sëriñ Modou Ndiène Cheikh Ibrahima rek sëriñ Moussa Niang Ngom Cheikh Ibrahima rek sëriñ Abdoulaye Yakhine Diop Cheikh Ibrahima rek xam naa ci man ñaar téeméer moo xam ñëpp ay ci am ay taalibe la te ku dul ñooñu rek ku dul ñooñu la gën a yéeme te Cheikh Fall la yaakaar maam Cheikh Fall ku war la déggal sëñ Touba ci njàll biiru Soobo ci Mbàkke Kajoor fekk na sëñ Touba di julli maam Cheikh Fall war ci kaw fekk na sëñ Touba di julli toll ci ruko maam Cheikh Fall war ci kaw xool leen sëñ Touba ni mu tuddee 37 kilos 500 Cheikh Fall li mu amee kàttan war ci kaw sëñ Touba sëriñ bi sujjóot ak moom di sëjjee ak moom di sujjóot xamul sax war ci kaw ndax yàlla di sujjóot ak a sëñ ba julli gi jeex maam Cheikh Fall li jëpp sëñ Touba ni Cheikh na lii nag mu ne ko dama doon xool ndax attan nga ma sëriñ bu la attanee da lay attan àdduna ak àllaaxira sëñ Bamba dafa egg nit ñi fi ñuy xool Cheikh bi da lay génn dem maam Cheikh fi mu nekk sëriñ bu la attanee da lay attan àdduna ak àllaaxira moo taxoon mu ñëw di xool ndax sëñ Bamba attan na ma attan na ma 37 kilos 500 mu war ci kawam sëñ Touba bi du ko moom di si biir maam Cheikh Fall fi mu nekk néew na xam tey bu la yàlla boolee ak moom da ngaa war a dox ci moom jeex ci tàkk comme moom ni meloon ci sëriñ Touba ndax kat sëriñ bi tëju na fukki fan ak juróom sëriñ Touba fukki fan ak juróom yoo xam ne kenn gis ko fukki fan ak juróom kenn gis ba fukki fan yëpp juróom mag ñi laaj ko ni sëñ Touba ubbi ko benn yor la sëñ Touba ni jël buntu bi génn mag ñëpp defal seen tooge sëñ Touba ngi yor cafetière teg ko ci kaw plat teg ci ay baas ñu génnee ni asalaamaaleykum ñu ne wa aleykum salaam mu ne xanaa namoon ngeen ma ñu ne waaw mu ne sant leen yàlla fukki fan yii juróom maa ngi woon barsax dañ ko baax sàllaaw maa ngi yeneen bi ngeen nekkoon ma koy war a am daal ne sàllaaw sama kaas yi ngeen di gis yeneen bi mooy doon naan
xanaa maa bëgg leen ngeen barkeelu ñu ne ko Mbàkke kon ñu jël mu xëy li kaas jox kenn ci ko gën a jege ci mag ñi mu naan kaasam muy bëgg a toj kaas ne ko Mbàkke jërëjëf bi ma naanee ci kaas bu Rasulullaay doon naane lii de mënoo ko amee fenn ful sa denc mu xëy li jox ko ca sës mu naan kaasam kaas bu Rasulullaay doon naane mu xëy li jox Seex Fall mu ni nit kaas bi teg ci suuf ne ko jox ko ñi nga xam ne bu ñu doon Rasulullaay bàyyi la man doy dama at naa ko laa xaw ma ci moom dara yow laa xam xaw ma ko yow laa xam yow yaa xam Rasulullaay taalibe bi la yàlla booleel faw sëriñ bi la booleel faw nga ni nit ci moom loolu moo taxoon sëñ Mor Diagne bi ko Seex Ibra yóbboo ci sëñ Touba sëñ bi ne ko na Seex sëñ Mor Diagne nekk ci yow tey ñëw fi ma sëñ Touba dani Seex Ibra na sëñ Mor Diagne nekk ci yow tey ñëw fi ma kon gis na parce que waaye kii la ko yàlla boole di Seex Ibra xam te am na lu kee amul sëñ Mor Diagne xam nga mooy la moom ñaari titre seex la sëñ Touba da koo seexal seexal fa seexal bu ma tax na dañ ma war a jàpp ñaar moom ñaari titre seex la seexal na ci Seex Ibra Fall seexal ci sëñ Touba daa ngi listu seex yëpp boo xam ne da ngay fekk seex ma maa jax seex sëñ Touba waaye avant muy seex ci sëñ Touba seex na ci seex yi ñaar la boole fu mu nekk yàlla wut na ko fa tarbiyu ba am fa gër jinne yi mu noot leen noot bu wér fii la daan dàqee jinne ñuy dëkk fii toxal na fi jinne yu bari ñu ko borom mag bi nag loolu nekkoon ci yoon kon ci mbokkoo ma waxoon leen léegi sëriñ Issa Ruuhu Laa doomu Imaamu Laay al Mahdi bi mu génnee àdduna 1949 Sëriñ Fall moo wóolu sëñ Moussa Ka mu ñëw ne ko woyal ma sëñ Issa Ruuhu Laa woyal ma ko téere bu rafet te nga jox ko Mama Njaay mu mokkal ko ngir tey jaale ji yow ngeen jàll mag ñi ñoo baax sëñ Moussa Ka ne ko woyal ma sëñ Issa Ruuhu Laa mu Limaamu Laay al Mahdi boo xëyee suba nga jox ko Mama Njaay mu mokkal ko jàng ko bi mu woyee ba àggal sëñ Moussa Ka woy na ko yow jox sëñ Mame Ndiaye ni ko mokkal ko suba la ñuy dem yow sëñ Mame ni ko mënu ma koo mokkal ci génn mu ne ko sëñ Fall boo koy xool muy moom ci guddi gi la ko mokkal ñetti téeméeri bay def fukk ak ñett nga xëy jum suba taxaw ca Yoof nga dégg sëñ Moussa Ka naan yéen gaa yi sii saa ngeen dégg Moussa moo jaaree Issa doomi Limaam ñoo dëkke laay ñoo sagal baay laay ñoo ñàkk caay kenn du Limaam di leen ko woy woy ko xel ñu koy yëkkati ca kaw balaa yéen yi daal te daal di leen di tudd xoolal Maam Bu Kunta li mu seere ci sëñ Saliou Fall doom daal ko fóon rakki Maam Seex Fall rëy daa yàngoo sëñ Saliou Fall daana fekk ay jinne ta wax du fat ko daa am taalibe sëñ Bu Kunta Njaasaan bu bëggoon a jox addiya sëñ Bu Kunta fekk ko bitim réew mu ni sama sëriñ sëñ Bu Kunta mat na sëriñ te sëriñ bu matee sëriñ loo bëgg dina la ci jàppale daal di wax ni li ma ko war a jox dama koy sànni ci géej yóbbante ko Sénégal li ci des sama sëriñ la koy jëlal boppam sëñ Bu Kunta bu Njaasaan su matee li mu doon dina ko jëlal boppam te wóor na ma ñu mat na li mu doon daal di jël at yi ci sànni ci géej lu mel ni muus la rek sànni ko joxoon yàlla dogal wenn jën bu mag wàllu muus bi teer fii ci Sénégal soxna sëñ Saliou Fall borom daal wax foofu soxna Astu Jóob doomu maam Adama Jóob dem marché war a togg ceeb war ngeen def jën ndugg jën bi yor wuus bi soxna si Jóob toog ci war koo waas sëñ Saliou Fall génn ci néegam ñëw ne ko soxna si jën woowu matt jën yóbbante jàmm da cay nekk dama jënd wéy jën ma jox ko yóbbante xam ngeen ñu lay nit ñu jël jën wi fas ko ba mu dëgër mu yóbbante ko jox maam Bamba Samb sëñ Bamba Samb moo ko yóbbu Njaasaan
mu ne ko boo demee ne man sëñ Saliou Fall neel sëñ Boubal na Ndiassane yóbbantee mu ngi noonu taalibe bi moo ko yóbbante woon jën wi war na ko teer sama kër ba bañ mu lekk ko di jël awam maa ko def bi ndawam ñëwee maam Bamba Samb sëñ Boubal te mu ngi buntu bi suba teel naan ndawul Saliou Fall ak seetu la ngeen ñi ba nañ doon connexion waay ndawul Saliou Fall ndawam ndax ñëwoon ak seetu na am déet ñu dégg ne ko ñëw na mu daal di jël mbir ma daal di muuñ daal di sëñ Bamba Samb soo demee neen Saliou Fall jinne ji koy jiiñ gëm naa ko bis ni ki tey ndax sëñ Saliou Fall jinne la woon nag rakki maam Cheikh Ibrahima Fall baa mu di mag ñi lii doxoon seen diggante kenn xeebul kenn ku ne foo mën a baaxee da leen di neex du ñu sànni dara du ñu wax lu ñaaw du ñu yéene kenn safaan dañoo bëggante te yàlla. asalaamaaleykum am xel nag laay waxee xam naa daanu naa waaye nag xëlëf wu ma noo ngi ñaan képp koo xam ne Sëriñ Mor Dia am na ci moom ak cër ñu fekk fii sama gan bii di Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri ñu teralal ma ko ndax kenn ku nekk xam na ne li mu wax kàddu ko daanu ci xol lay tàbbi ma bëgg nag ñi Sëñ Mor Dia jaboote ñépp xëyu ñu ci benn fukki junni te moom laa bëgg ñu dajaleel ma ko fii 50 000 francs mu def ko gasoil ndax daa yor oto bu mën a galax di ko lool lii rek daal laa yor fii ñi Sëñ Mor Dia jaboote xëyu ñu ci benn 50 000 ma bëgg ñu dajaleel ma ko fii dafay sama gan tax kenn ku mu ci gala si woon ci yéen nga reyal ko ay ganaar mbaa am xar ma bëgg nag ñu ñëw fekk ko fii soxla yi nag fu ne ma sa daraje góor ñi dóor leen di sero ñëw leen Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi ci ginnaaw tabarakallah yow bu ñëpp mel ne yow léegi leen daal bi ñàkk sëñ bi dañ ma ko dajaleel foofu 50 000 matul ma lim ndax mën naa ne damaa soxla juróomi junni ci kër sëñ Mor Dia mu daal di mat bu ma ne damaa soxla juróomi junni ci kër sëñ Moussa Dia mu daal di mat waaye dama koy tënk yéen ñëpp ngeen bokk ko ci sëñ Mor Dia 50 000 francs ku ci saw ñàkk dem noo ngi ñaan sutura àdduna ak àllaaxira yal na yàlla defal la ko ci barkeb Cheikh Ibra ak sëñ Mor Dia ñëw leen man doo fi nekk di kii leen ñëw leen rek waaw wala leen kumba waaw jigéen ñi jàmbaar lañ ne 50 000 ci daraja sëñ Mor Dia alquran nag dafa am lu mu jàngal masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim ñëw leen waaw jigéen ñi def fu ñu dajee góor ñi door leen di seer waaye di gisatuma leen ñëw leen sutura si yàlla laa bu ko bëgg àddina ak àllaaxira te yàlla dénk na ko ñëwal joxe addi Sëñ Mor Dia sëñ bi amagul na juróomi junni ma tëggu de sa juróomi junni yi may seen ma tëggu ku mën te si foo toll jaxale bu ñëw فازلتي زين بالخير وداما لم يسعدوا بدير أكرمت الأبرار النهير وكبت الفجار في جير شيخ رسيلة تكون عبادة لدار من لم يقي عبادة تعيد kon nag sëñ Ngor matal na ko sëñ Ngor waaw bisimilah jëm. waaw jërëjëf bisimilah sëñ Ngor yàlla yàlla fay ñëpp sëñ Ngor jërëjëf.
yàlla na la gën a yomb ak mboolem koy joxe yëpp yàlla yàggal taxawaay yi doon di wér doon di taw feex mbokk yi kon nanu xam ni fii la mag ñi nekkoon ci mbokkoo muy lu rafet lu daan dox ci ñëpp xoolal sëñ Modou Dia ni ko rakkam sëñ Moussa Dia nangu lewoon xoolal sëñ Modou Dia ni ko rakkam sëñ Moussa nangu le nga xam déggoo lool ngay gis koo xam ne yéen a bokk bàyyi mais dañ mel ni raye bàyyi moom sax ngay gën a dégg kon loolu ñu ñuy wan yoon ñu ñuy wan yoon ñoom ñëpp benn lañu woon bu ñu jàngee ci doomu Serigne Touba yi ñu bëggante xoolal mbokkoo boobu ni rafete 1990 ci la sëñ Abdou Khadre génn àdduna bi mu génnee àdduna sëñ Modou Abdou Khadre nii taawam daa génn dem ci Serigne Soy ñëw ni ko ndogal bi de wàcc na léegi sëñ bi daa mel ni def na Serigne Soy bi ni ko ndax amoon na morceau sëñ Touba fi mu ne moo tax ñu war a jàpp sëñ Touba fi mu ne yi ñuy wax yëpp doon sëñ Touba dàq ak jaamu yàlla ñoo gën a xam alxuraan ñoo gën a maandu ñëpp gën leen a ragal waaye bu ci génn àdduna li nga gën a wóolu ci def ci bàmmeel mooy yéene sëñ Touba morceau du bokk sëñ Touba sëñ Soy bu ne ko ndax amoon na morceau bu baax sëñ Modou Abdou Khadre ne ko bu fekkee xam na ko tam de wóolu ma baax xam naa mosuma koo gis mu ne ko am na mbubum sëñ Touba moo xam ne maa ko moom dama ko dencaloon sama bopp may def ci bàmmeel loolu la ko sëñ Soy bu wax ni ko ba tey soldat yaa ngi tax ak daay dana tàgg yaram bi jàllale bu xaw a maroon la xaw tuuti mu ni sëñ Touba ko moomoon di ko sol man sëñ Soy maa ko dencaloon sama bopp ngir sama bàmmeel waaye dama ko gën a far yéene sëñ Abdou Khadre dañ ko dencale ko ñii ñi lañ bëggante ko xoolal sëñ Abdou Ahad añam añ bi mu war a añee soxna May doomam toggal na ko añ bi mu war a añee fekk soxna May mu ngi kër sëñ Cheikh Jaxate sëñ Cheikh Jaxate seen mbokk la ci Mbacke sëñ Cheikh Jaxate moo daal wax Serigne Saliou ñaare su ma Saliou ñu gisu gaaw rek moo koy wax sëñ Saliou ñëw fa mu wax ko ba àggal sëñ Saliou laaj soxna May ni ko fu xéewalu ndaw ko ndaa yee bu sa bu say toll dafa laaj mbirum añ soxna si ni ko waaw noppi na Mbacke xaar ñu wax la fekk bi mu koy wax ndax sëñ Abdoulaye képp a noppi ñu tëjee ko sëñ Abdoulaye moom la war a xéwloo añ mu ne comme ñoom ñëpp a yem jël ndax bi tàkk ko dem jox ko sëñ Saliou biñ ko ubbee sëñ Saliou ñetti tibb la ci digg tàkkaat ndax bi ni ko gis tubaarkal soxna May takk ko dem yóbbul ko sëñ Abdoulaye muy añ ba mu ñëwee mu ne ko Mbàkke li ciy ndur lu ñu laal rek sa rakk ju baax bi sëñ Saliou woo fi jaar ñu joxoon ko sa rakk waaye naka la ko wax sëñ Abdoulaye lamb ji boobu génn ci juróom fukki junni ni ko maa la ko neexale yow mi fexe boo mus tesul sëñ Saliou maa la ko neexal xam ngeen sëñ Abdoulaye mooy màgg sëñ Saliou waaye dañu ko yow mi fexe boo mus tesam bii maa la neexale juróom fukki junni yooyu pour wax la ni ñu bëggantee ni ñu nekkee woon benn ku ci gis sa morom ni koy bëggee nga xam ni yow sëñ Touba rek ngay gis ci moom xoolal sëñ Abdoulaye borom dër bi nga xam ni yàlla dafa dogal mu bëggante woon ak sëñ Soy bu lool ba bis sëñ Fallou dem Ndar soxla sëñ Soy bu gunge ko te xam na ne sëñ Soy fu mu nekk jàngale la de waaye dañu sëñ Abdoulaye borom dër bi xam naa ne sa xarit la fexeel ba naan danañu ñëw ba fekk sëñ Soy fi mu toog soo xaftaanam di jàngale te xam ni waajagul sax sëñ Fallou yebal sëñ Abdou borom dër ni ko fexeel bi sëñ Soy bi dem ci dafa ñëw rek ni ko sëñ Soy bisimilah mu génn mu ne ko dañoo bëgg nga ñu daal baax sëñ Fall dañoo bëgg nga ñu daal sëñ Soy bi rek ma ne waaw waa jikoon sax mu ne ko ay yére ci biir oto bi dégg nga noonu la sëñ Soy bi teggee battalewul sax demat ko ñu bëggante Serigne Saliou sëñ Abdou borom dër bi mas lay dem tukki bu sori dénk sëñ Saliou ay bagage am ay téere ma génn dem na ba jóge ci tukki bi dellu si toog muy yàgg sëñ Saliou gisul mu laaj si ko ni ko déggoon da ko joxoon cabinet ko def ci bagage sëñ Saliou ñu di ko delloo si mu ne ko su ma ko jëlee day mel ni wóoru ma maa ngi doon benn xam naa ne sama bagage sa bagage rek la waaw laa jàppuma ne nii la ñu bëggante woon loolu lañu war a roy kilifa diine boo gis dafay nekk la war a nekk te doo dégg lu ñaaw ndox seen diggante xoolal mag ñi ni daan sànnante ay wax yu rafet
te tey mu ngi raaf bi ñu ñëwee ni Seex Saad bu sëñ Tuubaa mooy dem ci géej dafa jël xalimaam ni wa badrul muniirun gaaba fil garbi summa laaha min garbi shamsan rifatan wa intisara fa yaa ajaban baabul mataabi mufattahu li kulli muridin raama minhu jiwaara sax boo wax loolu sëñ Tuubaa mu ngi sëñ baa ngi dem ci géej gi mel ni weeru fukki fan ak ñeent waaye bu leen sonn ne jël si waat Sénégal mel ni jant diggu njolloor kii ñëpp ku bañ ñu tiim la buñ bi ñëpp la sëñ Tuubaa di ci ñi iñaan xoolal bi Seex Saad bi wax ci Alaaji Maalik dañu salaatul dañu salaamun que miskin la salaamun que miskin la yubaahi bi mislihi ila sayyidil aqraani maaliki dahrihi madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisi wa awraaduhu fi zikri maa misluhu wirdu Alaaji Maalik dëgg kay di ni ko iza kaanatil asraafu haazoo saadatan fa saxdan min al muxtaari maa misluhu saxdu xoole bi sëñ Tuubaa dajeeg Alaaji Maalik ca ñaan Alaaji Maalik ñaari bërit la way jëme ci sëñ Tuubaa ni ko dama lay jox hëddiya di ci cofeel moo tax ma la koy jox buuru cofeel gi ma la dénk bu ko benn saytaane yàq sama diggante ba ci kanam Rasulullah Alaaji Maalik moo ni ko hëddiyatun moojibuha tilaabu mahabbatin yaa ayyuhal hubaabu adaama rabbuna lana hablal wisaal wa kufana sharra allazi adaa wisaal Sëriñ Tuubaa wal bëtikee di ni ko jazaakumu xayral jazaa wahaabu wa fi safwal widaadi laa tartaabu wa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xitna laa naxaabu Sëriñ Tuubaa ne ma bul sikki sàkk incha allah sama mbokkoo ak yow ak sama kóllëre yow dinañ dem ba ci kanam Rasulullah dara du ko nit boo demee ci téere Alaaji Maalik bu ñuy wax Taysiirul Asiir Alaaji Maalik moo ñaan moo ni waxfir lanaa wa liman min baynina nasabun min jihati diini aw fi diini Allah yàlla képp ku ñu bokkal askan wala ñu bokk ak moom sax maam Aadama rek ban yàlla nañ ko jéggal boo nu jéggal fii la mag ñi nekkoon di ñaanal ci këru diine yëpp jëndal maam Cheikh Ibrahima Fall bii Sëriñ Abdoulaye Niass taawam ba maam Khalifa Niass waree ñëw ci sëñ Tuubaa di ko seet si jaaree sëñ Tuubaa yónni maam Cheikh Fall ne ko demal indi ma sama doom demal indi Cheikh Ibrahima ne ko demal indi ma sama doom bii ñëw bàyyi ko kaw la maam Cheikh Fall ñëw ni kooku Khalifa Niass mu ne waaw mu ngi yor boobu saak valise yu bari maam Cheikh Fall ne ko yéegal ma boot la maam Khalifa ne ko boot man am naa tànk maa ngi dox saal mu ne ko waaw xam naa loolu waaye taalibe bi bala moo jariñ day jëfe ni ko sëriñam sante te man Sëriñ Tuubaa dañ ma demal andil ma ko su ne woon dem leen ànd ñëw nga dox waaye demal andil ma la wax damaa bëgg a jariñ yéegal ma yóbbu la maa la yóbbu dafa foog maam Khalifa Niass yóbbul ko Sëriñ Tuubaa kon mooy jógalu boot la yóbbul la Sëriñ Tuubaa lii moo ci nekkoon mbokk nag kon nañ ko rafetal ci bi ci njëkk mbokk mi nu bokkal yàlla mooy mbokk pas-pas bu bokk diine ndax suñu borom moo ni innamal mu'minuuna bayna axawaykum fattaqullaaha la'allakum turhamuun mbokk yëpp ay mbokk lañ jullit yëpp ay mbokk lañ jullit bi ci Israël bi ci Palestine bi ci Maroc kon ni rafetal suñu mbokkoo ci suñu biir te kenn bañ ko dox xoolal 1982 sëñ Abdou Aziz Dabakh dafa dem seeti sëñ Saliou Mbacke sëñ Saliou Mbacke te sëñ Saliou ñëpp xam ne day sëñ Touba waaw sëñ Saliou day sëñ Touba sëñ Saliou day sëñ Touba moom rek la sëñ Touba ma sa wax ni wóor leen ma Saliou ñu dem indil sëñ Saliou mu xool ko ni waxuma nii sama Saliou laa wax ñu génn sëñ Saliou sëñ Touba daal di muuñ daal di hëza min ni sammaytuhu saalihan sëñ Touba ni hëza kii ci man la bàyyi ko maa ko tudde Saalih beneen bi kenn ci seex yee toog yépp sëñ Touba sëñ Saliou nekk tuut tànk ci Saliou génn bëgg a jaar ci kanamu sëñ bi kooku di ko jubban ci jàpp ko bañ mu jaar ci kanamu sëñ bi
mu mel ni ko xaw a yëngu sëñ bi ni kooku tuubal li nga def xanaa xamul Saliou ni sama doom moo tax sëñ Modou Moustapha di ko kër bu wóor waaw nga jox la ko jaar ren ba ngoon mu ne ko ndax doo ñëw ma jaay ne kër gi sëñ Saliou ne ko su ma xamee njëg yi de taamu ko dinaa ko bëgg mu ne ko njëg yi moo ne yow rek ko am caat bi sëñ Saliou ne balaa nañ jëm kër gi mu ne ko nga ñëw ñoo bokk bàyyi ndax sëñ Modou Moustapha man nii maa njëkk a wuutu sëñ Touba lu ko nit doon jox naa ko ñaari yoon maa ko njëkk a wuutu ci xilaafaat fekkee naa jotaayam ak tay musuma dégg kenn comme ni doomam ci yow rek ak dégg ñaari yoon yi wuuti ba bëggoon nga nangul la ñoo bokk bàyyi muy njëkk kër gi sëñ Saliou ne ko ñoo bokk bàyyi ñu ko xamal kër daa ko leer sëñ Saliou bi ko sëñ Abdou Aziz Dabakh muy jiyee 1982 14 julli tisbaar jot sëñ Saliou sëñ Abdou demal jiite ñu maam Abdou ne ko demal nga jiite ndax yow koo jiite yàlla jéggal ñun ñëpp bëgg jéggal Mbàkke sëñ Saliou ni ko man naa jiite de waaye ci kaw sàkk soo ma ko may maam Abdou ni ko loo ma ñaan may naa la ko Mbàkke mu ne comme jox nga ma ci digal dinaa jiite tisbaar waaye tàkkusaan bi yow yaa koy jiite ma jiite waat timis nga jiite gee door a ñaanal loolu rafet na loolu moom sëñ Saliou nag moom la ndaw ñi xam man de am na fu ma jaar ak moom fu bari ñetti naa ko ci jataay yu bare dama ko waxee sama mbir ba diis ko sama mbir mun nañ ci rafet njort boobaag lii kanam rek laa jëm waaw loolu moom moo ko def ak man dama nekk daal Mbàkke dama bëgg lii may def di waxtaane sëriñ bi mu tasaaroo ci àdduna bi am naa ci yéene naa ko ñëpp dafa mu ñetti yoon daal sàllaa nañ ci rafet njort man léegi-léegi sax ma dem ci réew moo xam ni jàppoon naa ni réew mi nit ñi dafa dem te lu yomb lay doon ma def te loolu sëñ Saliou tuubal naa tam benn espagnol boo xam ni maa ko dugal ci islam tuddee ko tuddal ko Mouhamad mu ngi tuddoon Daniel Garcia Cadrillo doomu Barcelone man ñi maa ko dugal ci islam tuddee ko Seydina Mouhamad keroog bi ñu àggee ci sëñ Saliou man ñi maay interprète mooy koo xam ni bu kenn dee wax làmmeñu nangam da koy firi ci làmmeñu nangam man rek sant naa yàlla dégg naa italien dégg naa allemand dégg naa portugais dégg naa anglais dégg naa arabe dégg naa français dégg naa espagnol ak sama wolof maanaam keroog maa war a traduire sëñ Saliou li espagnol bi wax waaw keroog maa war a traduire sëñ Saliou li espagnol bi wax ba ñu ñëwee espagnol bi ne Abdoulaye dile a nuestro líder que yo estoy profundamente emocionado. Dile también que yo estoy muy honrado para estar con él. Yo le deseo una larga vida, una salud y hierro para continuar a obrar para su padre Seex Ahmadu Bamba. Tani waxal ma sëñ Saliou dégg naa lool am naa ndam ci toog gi ma toogal moom waxal ma sëñ Saliou maa ngi koy ñaanal fan mu gudd ak wér mu àggale liggéey baayam ma ne sëñ Saliou nee na incha allah amiin rek lañ koy doon dégg naa li ma wax lépp amiin lañ koy doon kon kooku sama sëñ Saliou man mii ma am xarit bu ñuy wax Wuri Samb man Wuri Samb moo ñëw ci sëñ Saliou ni ko Mbàkke ginnaaw suba laay dem Nice ca France la nekk dëgg la sëñ Saliou nag yàlla ñu fa am taw féete sëñ mu ne amiin ni ko Mbàkke yi tax ma la koy wax Nice daa bari loolu coow ak problème sëñ Saliou ni ko salaamaaleykum gën a xam Nice de loolu jaaxal ko mu ne ko Mbàkke ndax dañ faa tukki woon a sëñ Saliou ni ko sàllaa musuma faa dem ci yi sax waaye dañ koo xam ci xam-xamu géographie ni ko doxantuwaayu xonk ndox bi ñuy wax promenade des Anglais lu mu def ak sa kër mu ne ko wallaahi matul 100 mètres xalaay doxantoo sëñ Saliou ni ko boo ko rombee yaa ngi jëm ci seen jur wa ñuy wax Île de Corse soo ko rombee yaa ngi jëm ci seen xeet bi wa ñuy wax Arc de Triomphe moo lay génne ci Paris ni capitale soo jaaree ca bët Saloum nga yaa ngi génne ci Toulon soo jaaree ca bët Chine nga yaa ngi génne ci Marseille mu ne ko Mbàkke ni ñi nga xam ne France sëñ Saliou ni ko dañuy wax xam-xamu géographie dafa cee xuus ba mënuma cee wax ak ku ma dégg loolu tax ma saxoon noonu Cheikh Béthio Thioune
xam ngeen ko yéen ñëpp sëñ Saliou ko indi dem na ba France visite Tour Eiffel mooy monument bu mag bi ci Paris ay millions de personnes koy xool ba mu ñëwee di ko nettali sëñ Saliou ba mu yàgg sëñ Saliou ni ko seex bi sàllaaw maa la gën a xam Tour Eiffel su ma neexoon ma wax la architecte bi ko doon defar tudd Gustave Eiffel wax la kañ lañ ko defar wax la lu tax ñu defar ko wax la ñaata borom moo téye Tour Eiffel sëñ Abdou Samad mu sëñ Sooy moo ma nettali lii mën naa génne ci dara ndax lay wax dëgg sëñ Abdou Samad jërëjëf sëñ Fallou Fall ak a baax sëñ Fallou Fall ma di baal ak a baax sëñ Abdou Samad ma nettali mu sëriñ Sooy te sama xarit la léegi-léegi ma toog mu mooy woon 2 heures du matin ba sëriñ doon julli di fa dem moo ni ma damaa dem Amérique jënde fa café bu ñuy woowee Santos indil ko sëriñ bi sëñ Saliou mais nag ma ne ko bàyyi de maa fàggul café gi maa ngi ko wute Amérique mais nag mu daal di muuñ ma ne ko Santos la tudd mu ne ma ndax xam nga lu jënd tur Santos bi Abdou Samad nee na ma ne ko bëgg naa koo xam mu ne ma sàllaa daa am réew mu nekk ci Brésil bu koy woowee Santos bala café gii cosaan moo ci indi tur bi ni ma xanaa xamoo ni réewum Brésil ak réewum Côte d'Ivoire ñoo ñuroo jaww dafa taw bi di yombe moo tax seen meññeet ñuroo ñu ne réew ma nga bàyyi ko rek di Amérique téeméer ñoo jël ca doomi réew ma fukk ak juróom rek ñoo fa fekk baax ci réew mi ci des ñëpp ay doxal ngeen lañ te man de defe naa bu dee Amérique juróom fukki réew fa nekk def naa ci fanweeri ak juróom wala ñeent fukki loolu gis naa ko chinois yeeg japonais yeeg chilien yeeg brésilien yeeg coréen yeeg russe yeeg saoudien yeeg africain yi ñëpp a dañu ci Brésil mënuñu bot la mu ne ko réew mi quoi saa boo jëlee téeméer fukk ak juróom 15% ñoo fa fekk baax te Abdou Samad nee na ma keroog sëñ Saliou day wax ak man ba mujj gi ma yéemu ci yàlla ndax xeetu xam-xam yi daje ci moom te moo ne sëñ Saliou bi nee na bi may am juróom-ñaari at jëm juróom-ñett daje naa sama bàyyi seeti naa mu teg ma ci joowal urs di ma xool di muñ naan ak a nuróog sëñ Touba ñu nga jébbaloo ci moom Mbàkke Kajoor sàllaaw nee na keroog jataay boobee bi ma gunge dama wax nañ ma ñaanal may liggéeyal sa baay bii ba ëllëg sama armée di ko liggéey sama bàmm sëñ Mourou Amina Rafal demee ci moom yóbbul ko ak ji juróom-benn million mu jëlee ko ci xamru maam Cheikh Rafal la ko sëñ Saliou nettali ñu ñaan koogaan nangu maa ko ñaanaloon sa maam Cheikh Ibrahima muy liggéeyal sëñ Touba ba ëllëg bàmmeelam di ko liggéey bàmmeel bu dajee juróom-benn million xam ngeen liggéeyal sëñ takat lii muy waxtaane muy mbokkoo ji waram sëñ Saliou wane na ci lu wér ci sëñ Dame Ndiéguène ñoo ko rombee yàggul ci circulation Dakar bi sëñ Dame Ndiéguène ñëw nuyu ko sëñ Ablaye sax soppe la ko diga lool def nañu délégation seeti sëñ Saliou ñoom këru diine yëpp ba ñu ñëwee sëñ Saliou defar leen xéewal jox leen añ yi ni leen fas leen ci li ngeen bëgg loolu la wax ndaw li lu ngeen ci ñaan yàlla fekk leen ndaw li ñëw ni sëñ Saliou nee na yéen ñi ñëw ci këru diine yi di ko ziar na ngeen fas li ngeen bëgg ci ndax bi lu ngeen ci fas yàlla fekk leen sëñ Dame Ndiéguène ndax sëñ Saliou moo ko wax xaaral ma dem laaj ko su dee moo ko wax ma fas ci ëllëg bañ a dem sawar ndax xam naa lu ko neex sunu borom dina ko ci fekk daal di ñëw ci sëñ Saliou ni ko ndax yaa wax lu ñu fas ci ndax bi ëllëg dinañ ko am sëñ Saliou ni ko sikkuul naa ko wax mu ne ko fas naa ci ëllëg bañ a tàbbi sawara sëñ Saliou ni ko ma cee fas rus naa boo tax benn jullit jamono mu xam sama jëmm ji ëllëg yàlla di ko lakk dama teg te ndaxoo ba loolu defal yàlla ba toog ak moom jamono xam ko kon yàlla lu ko yàlla fayal ba yàggal fi xalifa bi sëñ Cheikh Saliou lu ngi ñaanal Serigne Modou Aminata Sey Dia yàlla fi yàgg te di ko ñaanal njabootu sëñ Mor Janjal gépp di xam bu wér ni bëri bii bëri bu fajukaayu aajo wax ku nar ta yokk doo xam fii ba fi nekk sa
ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm waaye di gërëm bu baax sëñ Ibrahima Fall Diatène lii mu gën a kalaame jàmbaar la de kii bu amee milliard ñu bari ci yoon wi faj dama làmbutu ba waxuma wax dof nag wax xam naa yow kii xam naa yéeneen ci yoon wu te xam ni bërëb bii bërëb fajukaayu aadama xam sëñ Ngóor ñu jubóo ngeen ak suñu borom sëñ Badar gis nga gis da ngeen ñaan sëñ Ibrahima Fall ku bëgg seen maam la sëñ Mor Diatène léegi-léegi sax mu gis ko guddi boo bëgg ndax lu ñu boo ci am dañuy waxtaan dama xam yéeneen ci Kandeer xam yéeneen ci bëgg ñëpp xam mbirum sëñ Touba jariñ xam sax yéeneen ci forage yi leen taxawoo xam yéeneen ci kër maam seen dafa kon da ngeen ko dolli ñaan fànn gudd te wér maa ngi koy ñaanal ci barke sëñ Mor Diatène mi nga xam ni léppam taw téef la galaay ndax borom sañ-sañ la sëñ Moussa Ka ko wax mag suuf la sëñ Moussa Ka ko wax duñ jàll ci soowu làmp Fall mbaa lig la sëñ Moussa Ka ko wax sëñ Momar Jamono Jandeer aawam la sëñ Moussa Ka ko wax murid saadix la sëñ Moussa Ka ko wax yooyu nag ku daje ci yow sa bind bu fa teg tànk lënu bëgg bu ko ñaanee sunu borom am kon lu ngay ñaanal sëñ Ibrahima Fall sa fan gudd da nga wér da ci jiit te ami milliard di ko def ci yoonu murid ak ci yoonu Baye Fall ñu ngi fedd di suñu kóllëre génn bu baax di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp di leen ziara di leen baalu àq te di leen baal àq yàlla mu nekk suñu mujj bi ndaje ñu ngi bëgg lool ci suñu tànk yi teg ci njàng di yóbbante nuyoo sama doom bi baax yuy liggéey fii ci kër gi ñu nga soxna Aram Cuun Sambana nga dëkk Thiès moom maamam bokk na ci jàmbaar yi Cheikh Ibrahima defar waaw ah sëñ Samba daal tudd soxna sëñ Fallou Diallo waaw keroog bi ñu koy fas ca Thiès soxna si damaa bàyyee ne boppam. maa ngi yow fa daje woon. waaw ñoo fa daje woon kon mu gën maa ngi yóbbante nuyoo ci moom donc daal bokk ci jàmbaar yi maam Cheikh Rafal yi maamam da cee bokk ndax Thiès moom maam Cheikh Rafal da doon sama Thiès la Thiès sama Thiès la def na fa lu nekk Thiès Thiès la toog ba mu neex ko mu daal di woote ni ku nekk dajale ma loo am ci xaalis dañ ko génne defal na ko ci bañ waa ba mu fees dama ko yóbbu ci liggéey sëñ Touba ba ci may njëriñ ñuy duy bañ waa ba mu fees mu ne bu ko àttal yaa ngi yóbbu sëñ Touba mag mu ñëw di ko yëkkati doo ko àttal ba sëñ Moussa ñaan koor lu ñu àttal mu ne yaa koy yóbbu jox sëñ Massamba Ndiaye waa ko fital ni ko koy dem ci sëñ Touba kenn doon la dogal teel fital tawaan ci kaw fas yi moom nataan ko lu taxaw ñu am na ko doon da ko yóbbul sëñ Thiès la ko sëñ Modou Moustapha di nuyu si moom maam Cheikh Fall mu daal di xëy ni leeru sëñ Touba gi ñëw lañ ma takkal ñaari naaru góor yu jëli mag ñi takk ay fasu naaru góor def ci karos maam Cheikh Fall ni lii mu doon ñu ne ko yaa wax ni takk ay naaru góor yu jëli doon bi sëñ Touba ñu damay wax naaru góor yi taxul naaru góor yi dañuy bañant bu ñu daanalee doomu sëñ Touba ji lu may lay ana sama naaru góor yi ana Modou Diop ngeen mu ne maa ngi faal ana daaw dañ ko mu ne maa ngi faal dañ leen takkal kawas li yéene fas dañu jëli loolu jëli kawas si Modou Moustapha bu ngeen gisee dañu ñuy sama bàyyi Cheikh Ibrahima kenn nangu ko ci tàlli ji kenn nangu ko ci tàlli ji sëñ Mor Dia seen maam ji yaakaar ngeen dina topp n'importe qui ak wilaaye bi ci moom baatin bi ci moom jinne yi ñu ko jéggale li mu def ci Dakar gii wàllu yu mës a fiiroo moom faatu wala ñu ngi fi loolu wax benn wàllu yu mës ko ñëwee fi wàllu yi yëpp kenn mës ko ñëwee sëñ Mor Dia ñu wax la ni Cheikh Rafal la def léppam waaye ngeen xam ni boobu ci la ca sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Fekkaw si waxoon moo nga ni man sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Fekkaw si mbër mais tëdd ci baax na du ma teree wuyu ko ma du ma teree fay nuyoo ci ma nuyu tëdd ci baax na du ma teree fay nuyoo ci ma nuyu sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Fekkaw si dana xaw ma fan la sëriñ Touba laa ko seetlu la Fall waaye du ay jaaxaan moom umb na waaye du nekkul ci jaaxaan te du dafa sori nañ ko laal sëñ Touba nee na fa ma ko sànni bu fa jógee woon jëm si suuf du laal suuf ba keroog àdduna bi maam Cheikh Fall te kat lii laay tëjee lii muy bëgg a wax laay tëjee ñëpp bàyyi ko xel bépp murid bu bëgg a xam noo toll ci sëñ Touba xoolal noo bëgg a seet loolu moom xam naa ko mos naa
yàlla dogal tudde naa ko doom ñii xam ne damay dund Cheikh Ibrahima à 100%. xam naa téere yi tamit lool bala nga wax xam nga dugg sama néeg ñaari téere arab bu ma liiw yombul kii xam na li ma ko wax téere daanaa dem bu jënd ci ay ñaar fukki junni fanweer téere jaral na ma lu nekk mag ñii ngi tudd Sénégal boo ma tudd mën naa jàngale sa gàmm mën naa fanaan ci say téere mag ñi wallaay naa si muy Alaaji Malick muy Baye Niass muy keneen muy Alaaji Omar Fouti mën naa fanaan ci côté say téere du ma lal koy bés su jaral na ma lool nasaraan yi sant naa ci yàlla mosuma cee jaar ci benn école buñ daan jiitu kon am na lu ma xam tuuti yéen naa maam Cheikh Fall dañ lay dimbali yëg loolu nga yëg di cee wàcc dañ koy yëg mooy tànn gaare te bi nga kenn tamit lii may bëgg a wax murid yëpp ko amee tànk sëñ Modou Diaw Baxa nee na dama fekk Serigne Touba jenn yor-yor ma ñëw ba koy bëgg a nuyu Serigne bi fay ma ba noppi ni ma bul toog foofu dugal nga dem toog fekk Modou Diaw Baxa ma ne ko Mbàkke mu ngi fi ngeen bëgg a toog li tax ma tere la ko Iblis fi toogoon di wax ak man te yow dama laa gërëm bëgg ba nga toog ci place Iblis dama toppee ñee na ma ni ñoo ket daal ni alhamdulilah dama ànd ak sëriñ boo xam ne place Iblis dina ko tere donc sëriñ Modou Diaw Baxa toog ne sëriñ Touba ni ko Iblis yàgg na fi tey lool di waxtaan ak man am na lu ma doon ñaan lu jiitu may dem ci géej gi ma gàntal ko waaye ni mu réew xel topp na ma di ma ñaan ba may nag ko tey sëriñ Modou Diaw ne ko Mbàkke li ko may mat naa xam ne lu mu doon mu ne may naa ko jigéen bi ni man la safar lay dem may naa ko mag mu ni man la yaakaar te nangu sa jaamu yàlla bi ko sàkk safar la jëm may naa ko ndaw mu ni man la yaakaar Iblis sawar la jëm te Modou Diaw Baxa di ko xool ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke li nga wax de da ngay magum yàlla kenn mënu cee wax la dara waaye am naa ci xalaat la sëñ bi ne ko lu ci sa xalaat mu ne ko yow yaa wuutu yenant bi lislaam bi yow lay boogarewu yow la yenant bi dénk léppam te ëllëg jigéen ñëpp dinañ la gëm ndaw ñëpp dinañ la gëm mag ñëpp dinañ la gëm ñii rek kay nekk ci yoonu mu te mag ñëpp du ñu wér ko mën a waxal seen jaamu yàlla jigéen ñëpp du ñu mën a am sëriñ ngir sëy ndaw ñëpp ñu mën a am liggéey soo seetaanee ba gis yóbbu leen sawara ëllëg muy tiital ci kaw yenant bi du nekk ndamal islam waaye yàlla dala wàccee ngir ndamul islam kon de boo ma tàkk woon Mbàkke doo ko may Iblis par exemple seetaan leen pexe de loolu wóorul dak te Tuubaa ne tekk ba mu yàgg mu ubbi bunt fàttu ci biir ab biir bu génn ni ko waaw góor Modou Diaw Baxa sa wax ji dëgg la nangu naa bi ma duggee léegi dama doon xool fu may jaaraat ba nangu li ma joxoon Iblis waaye Iblis a gaaw jot naa àgg ca buntu Gabon waaye bi ma gisee ni gaaw na laa yónni Ibra Fall dem na ba nangu li ma ko joxoon delloo na ko buntu Gabon nag Ibra Fall tamit nangul na ma lépp joxam na léegi nag kon murid yëpp a war a bëgg Cheikh Ibra da koy liggéey yàlla faj aajo yi guddal fan yi wéral cër yi mu ngi ñaan ci barke sëñ Mamar Dia képp ku teew ci tànt bi yàlla sa aajo faj ñi ci am ay jafe-jafe yàlla na ko yàlla teg ñi ci am wér bi yàlla lu wér ñi ci bëgg xéewal ñu la jël sëñ Tuubaa yàlla lépp jàppal te ñëpp ko bëgg yàlla nu yàlla defal tawfiix defal taalibe bi nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu ñëpp àq di baal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.